jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page. waa Anta yow xanaa nga fàtte ma ni damay xëy yow ba nga xëy suba nga ne ma téel ma xale ma dem hôpital xool sama yaram te ñëw booba tey ma toog di la xaar mënoo fexe ba ñëw man liggéey bi ma yor liggéey bu bees la ñetti fan laa xëyagum su ma commencé tardé du may dàq. bu loolu weesoo yow lan nga jëlee hôpital lan lañ la wax ñoom ak yow lan nga leen wax ni man moom laa la wax parce que man nee naa la fan yii lekk gu bëri ngay lekk nii appétit bi nga am nii rek moo tax sa biir bi ngande nii fonki waaw mais du dara baa teel nga leen xamal ni rek yow dèjà am nga 9 doom am nga 9 ay jëkkër joo xam ne day saxaar booba léegi tàkkagul dërëm yoruma ko baa teel nga leen xamal loolu bu baax pour ñu xam ko. nijaay li nga ma wax lépp wax naa leen ko sama nijaay sax am na xam-xam ci affaire yi nee na man dara jotuma damaa lekk lu bëri rek teewul ni neen man damaa ëmb bu dee yow loolu ngay bañ a dégg. waa Anta dèjà na ngay bañ bu la wax ëmb nga rek nga ni waaw nangu ëmb naa bu la waxee ëmb nga bañal ñi la ëmb nga bañ ñi jàpp nga jàpp parce que ñoom promotion la ñuy def waaw seen garab yi ñuy jaay yeeg seen carnet yi moo tax ku ñëw rek ci ñi la ëmb nga te fekk ëmboo jox la garab yoo xam ne nag boo ko naa ne ëmb waaw garab yi ñu la jox ngay naan mu ngay ëmb parce que lëlee sa ginnaaw sa caat mu léegi xaw ma caat xaw ma kee naturelu kee doomu garab la. dama ne nijaay bajantu naa ba sonn waaye neen foo ma jënd carnet ndax damaa ëmb sage-femme bi nee na yow waxu dof rek ngay wax li ngay wax xamoon si dara damaa ëmb bi nag foosu la nee na yow jënd ticket bi rek ngay daw te nga jox ma jënd carnet. déggal yow na ngay yambare yow yaay yambare na ngaa tooy yambare waaw des fois na ngay bañ waaw sage-femme boobu nekk si hôpital bi leer na ma dalaa mere tëjoo ko soit que ngeen am problème wala ngeen xuloo woon si robinet bi fii ay maaroot yi ngeen def si robinet bi fii wala mu nekkul seen ndey dikkee wala mooy loolu daal am na daal mu la jàppal ba heure boo fa demee indi mu la ëmb moom dalaa bañ moom bëggu la dalaa soxare mais nag yow yaay am fulla sa bopp am fayda sa bopp su waxee ni nga ëmb nga ni ko ëmbuma mu wax nga takk sa ndigg jàkkaarloog moom jaral na nga poñe ko xulóog moom xeex ak moom léegi mu kayit boobu muy bind mu effacé ko ni la ëmboo. dama ne nijaay bu ma sonal ak wax sage-femme bi merewu ma fenn damaa ëmb li ngay lakkale lépp wàllum santé moom xamoo si dara. waa baax na man maa ngi xëy bu ma nekkee fii di nga ma gën a tardeel doom ji nag moom muy jigéen muy góor bu juddoo DG lay tudd waaw DG mu laa koy tuddee waaw suñu patron ba la ñuy liggéeyal DG la ko nit ñi ti wooye man xaw ma turam waaye DG googu nag la doom ji di tudd ndax naa mu ko tuddee wu DG dàq ma la jëm ndax li may tardé daa bëri liggéeyam fa lu du ñaari fan commencé di tardé waaw moom DG lay tudd waaw faaw mu dóoroo ko DG rek waaw ndax mu jàpp si sax nag jàpp si parce que damaa sonn waaw te booy yi sax ay business la baax na ëmb gi sax baax na waaw fu mu ñëwee baax na. dama ne la nag ma dimbali de man du ma jur sama doom kenn ko tuddee DG ndax DG moom xaw ma turu lan la. li ngay bëgg a dóor yëpp ñetti fan nga xëy si entreprise bi bëgg a jël sama doom tuddee ko ko. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram